Babacar Gueye nek Babacar Ndiaye pardon nek mbokku nek xarit nek yit dom ci ñun nek jabar nek ko xamne mu na wax ne on de développement la ndax suñu xolé projet Bamba Diallo ken mënu ko tuddu te tuddo ko ndax président comité bi jité nako ak yu bare bare yo xamne gis nañ ni moment yi ngi ko jité amna lu bare bare lo xamne ni sarwir nako comité bu Bamba Diallo nek ko xamne ni sincèrement yag na liggéey ak doyen Mamadou Cissokho yag na liggéey ak population commune Bamba Diallo nek ko xamne buñ ko laccé parce que amna expérience légui nak comme ko yalla dafa dogal ñun politique lañu def di élection locale yi passé ki liste majoritaire bu benn bokk yakkar Ibrahima Gueye bi nga xamné suñu mag la woon suñu xarit la woon suñu collaborateur la woon bokkon ci liste bokk yalla daf la gën mu gën aduna biñu xolé tay Babacar Ndiaye bi moko wara remplacer kon ngay xamal conseil yépp da len bis ni tay Babacar Ndiaye mom la ñu remplacer Ibrahima Gueye bi nga xamné dafa nekkon ci liste benno bokk yakkar ñu lay ñaan nak wala di lay ñaan mandat bobu nga xamné suñu borom mo la ko jox population bi ñoo la ko jox mu jibi nek lo xamné ni yokku lay doon ci yow nek yi yokku te ci population bi au même temps nek yokku te ci commune Bamba Diallo jeere ngeen jëf